الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه الهداة المهتدين ومن اهتفى إلى ومن اهتفى أثرهم إلى يوم الدين. حسبنا الله ونعم الوكيل. يا حمة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر والتعطفي بالنظرة تحت لنا بالسفر. بقي في الله، بقي في دائرة الإسلام، بقي في دائرة إيمان، بقي في دائرة إحسان. يعني ñepp ma ngi leen di nuyu nuyu gi nga xamne mom lañu yalla jaglel muy nuyu bi gëna tedd muy assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ma ngi ziaré bu baax di balu haqi tam ci wér wi nga xamne mom lañu génni muy wéru koor nga xamne leppam gënël la te hitam promotion la ñaal julit ñi ndax jaam bi lum saggan saggan wala lum tayal tayal bu wéru ko jotee dana am tuuti ak ak iman, dana am tuuti ak ak gëm yàlla ba nga xam ne dana xaw a am yenn yenn yu bàyyi ndax wér. Kon nag yéen sumay mbokk lislaam maa ngi ci baalu ak di leen ci baal ak itam di ñaan yàlla lépp loo xam ne def nañ ko ci ay farata ak ay naafila ak lépp luñ ci dundalee yal na yàlla boole defal ñu ko ak ak yokkute ci zahir ak ci batin. At yi ñëw ñu ànd ko fekkee ànd ko wér ànd ko kattan ci zahir ak ci batin ci barki yonente sallallahu alayhi wa sallam. Di ziare bu baax te ci moom laa fay njëkkee moom mi nga xam ne mooy taaru jotaay bii muy suñu sëriñ Seydou Aliou Ndiaye xamul fekk ci ne mbaaxam rek moom moo tax muy yëkkati ay kaddu yoo xamante ne dañ ñu koy jagleel ñun ne nañ ci wax ci tant bu toll nii nga xam ne li ëpp ci mboolo mi ay borom xam-xam la yoo xam ne kuñ ci joxoon ñu jox ko micro bi mu wax ci li ko sëriñ bi sant dana ci wax mu géeju lu ëpp li may wax ni. Waaye danañ ko gërëm ci loolu di ko ñaanal yàlla yàlla buddal fanam dëgëral ko mbooloo mi itam nga fekkee seen njëriñ yëpp. Suñ defee loolu itam danañ ziare suñ sëriñ bii nga xam ne moo nekk ci suñ wàllu Ndeyjoor nga xam ne suma sëriñ la waaye suma xarit la itam muy Seydi Baye Cissé Niass ñu tuddee ko Seydi Ali Niass muy Seydi Ali Cissé la ko bàyyam tuddee. Bàyyam mooy Alhaji Mamad Niass doomi maam Serigne Baye Niass di doomi maam Alhaji Abdoulaye Niass. Bàyyam moo nekkoon mag ci Alhaji Barham Niass waaye yàlla dafa def ba ma ñëwee kër ma jëlel ak léegi yàlla boole ko ak man mu bëgg ma lool dontale suma sëriñ bi ba fépp foo xam ne dama fay ne day bëgg teew ak man ci jotaay boobu noonu. Loolu nag duhut dara lu dul oyofam la ndax sëriñ day oyof, lu dul mbaax la ndax sëriñ day baax. Tey jii ci boori tusu 3 heures yooyu bi ma waa kër gi waa daayra bi nii di ma oo téléphone dafa fekk moom nii mu ñëw sax seet si ma ndax suma yaram bu sutante moom ak doomi xalifa bi ñëpp fa lañ leen fekk. Waaye bi ma ne ko nag man mënumaa ñàkk a dem comme yàlla dafa dogal man maa juum te fàtte ndax jàppoon naa ne sax suba la. Waaye comme man maa juum te fàtte il faut damay dem